ñu war a commencé tey ci waskurullaha fi ayaamin maadudaat. dafa am ayaamun maadudaat ak ayaamun maalumaat. ñaari tur la. maadudaat boo ko déggee minaa moo tax minan. buñ nee maalumaat nag tabaski la jaxasoo nañu de ndax ñoo ànd minaa baag tabaski ba ñoo ànd ku nekk ay fanam ku ne tuddee ay turam buñ tabaskiyee ba ci suba sa fa la maadudaat commencé maadudaat ko ku la tàmbalee ñetti fan ñaari la fan tabaski ñetteelu fan ba ak ñeent téléphone ba ñett yooyu la soxla maadudaat ko bu dee maalumaat moom bis tabaski lay tàmbali moom bis tabaski lay commencé tabaski ñaari fan ba ñetteelu fan mu yomb ko moom itam ku ne ñetti fan la waaye kii ñett fanam dafa tàmbalee ci bis tabaski bi muy tabaski bi kii ñetti fanam commencé ñaareel bi moo tax bis bu njëkk bi moom dafay nekk maalum tabaski ko moom waaye bis bu mujj bi itam dafay nekk maadud ndax minaa moo ko moom ñaari fan yi ci digg bi nag moom ñaari tur la ci daje maadud la maadum la fan yooyu daal fan yi tudd yàlla la tudd yàlla bu baax a baax a baax waskurullaaha tudd leen yàlla bu ngeen sànni jamra fii ayaami maadudaat fan ñuy limiya ñetti fan jamra ak ku mu neex def ko ñaari fan ku mu neex def ñaari fan ba man taajil ku yàkkamti bisimilah ñaari fan na nga am daal dem ba tey baax na falaa isma alayhi amul benn bàkkaar waaye man taax rek ko xaar tam nga xaw yeex tuuti nag xaar ma ñu téléphone ba tey def falaa isma alayhi daal bu la neexee daal boo gaawantoo ñaari fan nga fay def soo gaawantuwul nag mën nga fa dem ñetti fan loolu doo nga la falaa isma alayhi li may taxaaju ko ragal yàlla moom kay moom ragal yàlla rek defal li ñu sant rek kooku kay moom boo xas def rek mu jeex na ñaari fan daa fi am ak ñetti fan daa fi am kooku amul solo ragal leen yàlla da ngeen xam ne annakum yéen kat ilayhi yàlla képp ñu leen fa nga jëmu leen feneen de nit yi nag bokkuñu ñi gëm yàlla piir noppale nañu itam noppalu nañu seen adresse leer na nañ ñi gëmul yàlla piir noppale nañu waaye noppalu wuñu de waaye seen adresse leer na mu fa dëkk ak ñoom masla ak ñoom xamul jaaxal ñëpp gëmul weddiwul ñooñu doon ñoo lakkale ñooñu ñuy problème bi kooku moom ñoo jafe jëflanteel waaye jëflanteeg gulit yomb na xam nga fi ngay teg fi ngay fekk yéefar piir jëflanteeg moom yomb na xam nga adresse am xam nga fi ngay jaar jeex na kii gëmul weddiwul nag kenn xamul lu mu doon la xamul loo koy def foo ko takk tey boo léegi mu génn feneen waanam gëmul weddiwul kooko lakkale moo tax sang bi yàlla ko njëkk yoon nit ñi nga xam ne gëmuñu yàlla pire moo tane la tàmbalee comme dañ commencé mu yóbbu mu jox ko kufaar yi pire ba mu demee ba nga xam nag mag la nag dëgër na nag xam na nag am na xam-xam nag maanaam xam na lay xew nag muy bëgg Madina nag foofu moo gën a garaaw rek la Madina gën a jafe de Madina problème la mbooloo moo xam ne gëmu yàlla gëmu yonent ne jàkk ji kooku kenn xamul lu mu doon di liqaam di nodd di yuuxu
di fottasu foofu kenn mu ko liggéey foofu moom kenn mu ko liggéey bu yonte mu ndax mënu ko liggéey waaye yi kéefar yi bari ka rek di nga jaar nii rek mu jeex nag moo tax foofu la liggéey bi méttee foofa nag mat na dañ jox ko nag mu doxal nag ragal leen yàlla da ngeen xam ne kat am na ku mu yéen tuhsharuuna ilayhi waxoon naa ko de umina naas fii laa jëm de am na ci nit man koo xam ne dafa lay yéem kàddoom bu waxee rek nga ne waa ji kii nii mu yéex naa ko xam waa ji waaye moo rafete kàddu waaye laa ilaaha illallaah jërëjëf muy seedaloo yàlla li ci xolam maa la gis nga li ma lay wax nii waat daa di mooy sama xol dara du ci dëgg fekk aladul xisaam ku mën a xuloo la ak a mën a xuloo du noppi de xuloo rek xol bi la bon rek ñu nekk benn waaye la bu jóg ci yonent bi ni da koy siyaare waxtaan wu neex sangam bi di ma la bëgg man daal fan sore nga ci man de sama xol bii ndekete yoo dëgg yàlla xam na ko bi mu génne di ñibbi romb géttu juru jaambur lakk gétt ga ndax ajaan rek toolu jaambur mu lakk ndax ajaan rek li mu la wax fi nag fi la jox ko doon léegi yàlla ne am na ci gaa yoo xam ne ñoom dégg nga yàlla sama borom du jaar ci digg turó de déedéet am na ci ñoo xam ne xam na ko kat toppatoo nañu ko ba xam kana xam nga kana axnas la tudde axnas du turam dëgg-dëgg sax mu ngi tudd ubay waaye axnas ngi bàyyi ko ci xannaas yi làqu day làqu fa la bàyyi ko keroog Badar dafa làqu ànd ak yi ma àndal làqu ci benn ruq leen bu leen xeex pexe la xam ngeen ne nuy def toog leen fii bu ngeen xeexu ne toog jàpp si njàmbur fii ba xeex bi jeex benn Muhammad gañe baa di gañe ka bu ñu ko gañee mu génn si daal nit ki yéen a ànd kenn du ci xam dara lu ñu am séddanu bu fekkee yàlla def na nag moom ñu gañe ka ñu ànd ak yéefar ne noonu doon jàppale nii rekk la ñun suñu cere ngi fi suñu cere ngi fi bu nu perte mukk bu leen dof nekk leen nit ñu tuddee ko al axnas kooku moo defoon loolu saa borom ne wa idaa tawallaa bu du mooyoo saa mu dox ci suuf si pour mu yàq dong lay muy mi ci yam waaw ma ngi alak juri gi toolu jaambur yi nii da ngay gaaral de léegi mu leer de moo lakk juri jaambur gi nas la xam borom xam na ko ka lakk gétt nga xam ne mooma ka lakk tool ma mooma di walla yàlla nag bëggul nag yàq nag wax dëgg yàlla nag ki day yàq sax nag waaye laa xëy na bu ñu leen nee ragalal yàlla axasa jàpp ka li itatu jomlu ni man du ma seen moroom maa ngi gën a xam fay teg sama tànk al itatu jomlu bi dis bi ca bàkkaar jom de baax na waaye nag koy tekki dëgg waaye jom ci bàkkaar waaw baax na dem faas boo doy nag jahannamu rek baax na wala béyte benn almiyaar effort bu ci ay bi effort nooyul de kenn ngi nii koo xam ni moom itam moom ku baax la moom Suwayb la wax Suwayb la ibnu Sinaan Aromiyu bu mu tuubee mu ko ni di ko bëgg a rey mu ni leen sama alal la ngi nii lépp jël leen te baax bàyyi leen ma dem ci Muhammad nga dem ma jël alal jaa ko kër gaa ngi yëpp ngoo ko jël leen yàlla jërëjëf ubbi naa si dëgg la am na ci koo xam ne kii de moom yësri ma ngi jaayee bakkanam jaay na bakkanam joxe ko ndax sàkku rek ngërëmal yàlla jërëjëf sooy boogoog wala wela raufun la bil ibaadi ngërëm jaami la kooku loolu la def moom gàddaay sooy boogoog alal téyewu ko de déedéet dafa bàyyi lépp jàpp ci yàlla Romi yu dégg nga de
daa baram ne na benn affaire nga gaa ñi bi ñu tuubee yahudi am na ci ñu tuub ku mel ne Abdullah ibn Salaam dafa tuub borom xam-xam bu mag la woon jàngal Tawraat bu mu tuubee ndeysaan tàmm gi mu tàmm nag diine yahud am yu des ci moom bu guddee bu naafila day jàng Tawraat tàmm na Tawraat encore yàpp gëléem Tawraat nekku ci sax gaa yaa ko ci def day ni daganul ñoo ko ci def de moom itam du ko lekk encore samedi feet lay doon yooyee daal des ci moom yàlla ne du noonu nag kuy tuub la ngay dugg lépp rek baa nga bàyyi leen lépp lee ñu dugg fii loolu laa bëgg waaye amul jaxase yaa ayyuha allazina amanu déggal am na iman xaat takkal nañ ko garaat moom lay wax di yéen ñi gëm yàlla udxulu fi silmi dugg leen ci islaam kaafa lépp baa ngeen bàyyi islaam benn ñumb la benn muul la rek lépp baa nga baax waaye coppata lu la neex du mburu mburu ngay dagg bopp ba wala digg maam digg ba jël lu la neex waaye ki du mburu lépp ngay jël baa nga bàyyi bu leen tabaxlu asiyaan yi nag ñenn ñi li seetaan yii bu ko topp de inna moom aduwul nekk noonu mbir baaxul bu mu amati nag fa in zalaltum su ngeen jéngee tarxiise gannaaw lii bu leen ñëwalee ay layu leer baax na bu noonu de xam leen ne yàlla day aziz ku dot ci nguuram la wante hakim kuy teg mi dafa mu yellu du juum du jaawale ñii mooy nag du ñuy xaar dara xale su na xaar yu dara loolu ñëwal leen rek yàlla ñëwal leen indil leen xeeti mbugal ci zulal ci ay ker yoo xam ne ci ay niir lay doon ñi defee taw la musiba ngay am de danay am de malaaka yi ñëw bu boobaa ne ko amuñu àtti mbir mu jeexal na malaaka amul jaaxaan ko seen jóg moom jeexal na malaaka mu ñëwee moom jeex na li am ni dara du mooy laaj ci yàlla doo nga nañu dala mbir yi nag yépp sal laajal bani israila dégg la bu di sal wax daa ngi bàyyi ko ci saala moo dem saala yasalu dégg comme saala yasalu comme xaraa yaqraw lay wax iqra day am am sa liif ci suuf ana liif gi moom sal rek la wax din nañu ko saala isal mu ne nu ngi dindi masque gi ci liif gi waaye tekk ci siin gi nga ni isaal kooku neexul jàng di te ngeen dagg liif gi isal waaw am sa lu mu fi defati sukkoon nga ki fa ndiwoon bi waaye sal waaye sal mu noppale sal rek mu noppale foo fekk ci alquran ci wasal wala nga fekk alquran fasalu du am liif de boo fa defee liif daanu nga de wasal diggante waaw nga siin nga bu fa def liif de wasbir defa liif wadrib defa liif waxruj defa liif wasal boo fa defee liif daanu nga de dindil fasal dindil xool ko baqara ba def danga ko seet lu ci am sallaajal bani israil waxoon naa ko de kam aatayna akbar mu leen ñëwale dégg ci kéemaan yu leer nañ waaye rek daal ñu doy waar man noog salwaag yëpp wax naa ko maa ngi bëgg ku remplace nag xéewalu yàlla nga remplace ko gannaaw mu la ñëwalee nga def ci ak goree di mooy kufru fooy ne la yàlla ko gaaw ci mbugal la ko tar mbugal la yéefar yi nag ndeysaan la ñuy nekk ñëw itam dafa rafet ci ñoom de fii na rafetaleef na ci yéefar yi dundu àddina ñu topp ko ni ci ndërëm parce que ñuy reetaan ñi gëm ñi topp Seydina Muhammad Bilaal ñoom
Ammaar ñoom sooy buñ dañ leen saboote waaye baax na dañ leen dem rek walladina gaaña ka ni ittaqaw ragal nañ yàlla fawqahum ñooy di féete kaw de ittaqaw fawqahum yawmal qiyaamati wallaahu yàlla mooy wërsëgal ko neex amul réglé ci break joxe ittaqayu la woon ittaqaw ba ci mujj yaa ngi dee dañ waaw gi dafay dañ ittaqaw nga def lif ci kanam def fa dara kat lif gi def dafa toog noonu rek kenn du ko tudd dafa toog rek ittaqaw bàyyi lif gi teg ka fa noonu rek mu seetaan bu ko liir de ko liir de daanu de waaye teg ka fa de alxuraan a garaaw ittaqaw bu teg fi lif waaye lif gi ne moom bu laal de bàyyi ko noonu bu tudd bu tege bàyyi noonu rek bu jongan kenn du ko jàng wallaahu yàlla mooy wërsëgal ko neex amul réglé aywa kaana naasu nit ñi nag nekkoon ñu amatan benn mbooloo boo xam ne benn la ñu woon iman gi waaw bi aadama ñëwee kay ba ca kanam a kanam ñoo bokkoon benn gis-gis ba jamono ban ba jamono Idrissa wala ba jamono Noox ñëw na ba ca kanam de non de moo njëkk a andi nag ay loi lii dafa araam lii dafa dagan noo ko bu jëkkante njëkk a jikku ñëpp moom yooyu moom du seen mbir ñoom daal dañuy sàbbaar yàlla kenn la laaxira am na aljana am na safara am na sàbbaal leen yàlla fonk leen waaye ay yi araam na yi dagan na noo ko wendi war sonn la ñu neet def ko fi ñu manqué juróom fukk dafa di lu bees kenn mu ko dégg li araam li dagan na kaay ni que loolu moom loolu kenn mu ko dégg moom moo fondement affaire bi ay li mu daj moo tax waatalaaw yàlla yonent yi ñu nekk ñuy bégle nag di xuppe wàcc na ci ñoom téere yi bil xàq ci dëgg lii ko pour àtte diggante ñi fii waxtaan fii ci ni ñu wóote bi nag dara warlu ko wax na du wóote fii ci moom loolu ñi nga xam ne jox nañu leen rek téere mais baadi ma jaari ko mu leen ñëwlee layu leer nañ moom kat seen wóote bi kat xam lu mu doon bi ñu amee xam-xam ba yegg ci lañu wóote de ñoom daal ñoom bi ñu amee xam-xam ba fees del ci la mbir bi toog ñëw lii leen la nag kon de yeneen la bakkan la ay dara jara de dootu réer de baxeen ngir tooñ waaw bax yi boobu tooñ la xam nañu di baxeen kon bay na fu tooñ dong la fa hadallaahu yàlla gindi ñi nga xam ne amanu gëm nañu ci ñu woote fi ci moom ci ak dëgg tax na dëggu leen nañ wallaahu yàlla yahdi mooy gindi man yashaa ko neex ila siraat ñëw ci yoon mustaqim bu normal wallaahu yahdi man yashaa ila siraatin mustaqim déggal kii moom la koy woy woyul de dafa mën arab rek woyul de waaye bu la neexee jooru ko de wallaahu yahdi man yashaa ila siraatin mustaqim mutafaayilun normal woyul de moom passé la woy am xasbitum am na ngeen yaakaar dugg àjjana lu ngeen bëgg dugg àjjana noonu rek kon mu yombati àjjana du noonu da ngeen di am jaar-jaar nag wala maa yeet di ñëwaleegu leen nag misaal ñi nga xam ne jàllu ne xalaw min xablikum mënu nekk il faut que nag la laalu ñu njëkk ña ngeen mos ci de nga ne ko njëkk ñu leen laaw mu ne massathum daa ne albasa ay tartari ñàkk wa dara ak tartari feebar wa zulzilu yëngaleef na leen yëngal tiital xataa yaquula ba wax na sax ndaw la ci moom ak ñi ànd ak moom ñu gëm ña ñoom seen bopp saalit nañu yonent ba ci boppam àdduna saalit na ni waaw moom lii fu ñu jëm nag mataatu nekk ndimbal yàlla ka lay ñëw waay boo métti na yàlla teg na ay nattu ay feebar ay ñàkk yéen ko teg yonent bi di muñ ak ñi mu àndal muy teg ba yonent ba ci boppam àddu caalit waaw boobu moom fu ñu jëm boo métti na
yàlla soog ne waaw maa ngi ñëw nag ala mani ndimbal yàlla de xarit ba aj jege ne sorewu ma de boobu masala jeex na dugg nañu beneen kii benn laaj la day laaj ñaata la ñuy dépensé ci alal kuy joxe ñaata ngay joxe ñu ne ko yow xam nga li ngay laaj loolu kenn du ko laaj da nga naan kan laa koy jox ak itam li may joxe lan la lu dagal la wala lu araam loolu ngay laaj waaye ñaata nga mu ci solo dërëm beeg 5000 bi yem ne yàlla rek ñu tontu ki li nga xam ne mooy mu la waroon laaj te laaju ko daañu leen laaj maa saa yu tukan ñaata la ñuy joxe ñaata tontu leen xul ni leen maa anfaqtum lu ngeen dépensé min xayrin déggal ci lu dagan xayrin lu dagan kuy dépense da ngay joxe lu dagan waaye dajal sa àll ju araam ju dul jeex ba yeggal da ngay tabax jàkk waa ndox de mën na laabal ndem laab na waaw bu laabee ndox mu laabul mënul laabal ndox mu laabul mënul laabal def lu baax day laabal def lu baax laabal nga tax jóg bàkkaar lay dindi ndox daf lay laabal ndox mu laabul la nga wàcc aywa alal ju laabul mënul laabal moom itam sero ku leen maa anfaqtum min xayrin ci alal joo xam ne laab la fa commencé leen waaye dee nii yaa ngi bàyyi teg ca kan aqrabee jege ñaale yi bu leen fàtte yataama njirim yi miskiin yi ibnu sabil lu waaye def na yàlla xam ne ko bul geesu doxalal wa ma tafalu min xayrin lu ngeen def ci lu baax fa indi laa yàlla ko xam na xeex nag bu ngeen nekkee Màkka amu leen ci ndigal 13 ans amu leen ndigal ci xeex ñëw Madina at bu njëkk bi gan ngeen jotu leen amu leen jot deuxième at ok xeex ñëw na ndigal ñëw na te deuxième at na ñëw surtout xaj ji ngay dem waxal na ko ca suuf saa borom nee na digal naa jullit ñi am na ñu digal nag kutiba farataal na ci yéen alxitaalu xeex bala may jàll nag moom kuróon neexul de xeex neexul de kuróon nga moom neexul de kuréel la ko neexul de waaye nag duy naqat yëpp baax bon de am na yu naqat yu baax ci yéen de man maa xam wa asa an takrahu man na am ngeen bañ am mbir comme xeex bi te fekk mu gën ci yéen jàmm ji ngeen bëgg nii man naa am de wa asa xëy na ngeen bëgg seen mbir toog bañ xeex fekk sarul la ko mooy ci yéen xeexi leen moo gën de wala nga ne mu xam na li xew yéen nag ngeen xamu ci leen ci dara yéen lu ñëw rek agsi rek ngeen ni mu ngi nii ay xamu leen lu bëgg ñëw yàlla ko xam waxoon naa la ni la xeex ci weer yu araam yàlla da koy aaye ba waxoon ne mooy tabaski tamxarit diggi ak ndey koor xeex bi islaam jëkk xeex nga xam see jëkk tuur deret première dafa xaw jagayoo ak weeru xaraam ndax rajab mooy ndeyu koor xam nga maami koor ndeyu koor yi tegu xeex ba dafa nekk ci mujju maami koor dafa ni mujjee ba tax na ba muy jeex dañu naan est-ce que moom tey la 29 tey la 30 tey la 30 ci maami koor 30 waaye weeru feeñe bii nag weer bi mën na nekk fa 29 de kon tey première ndey koor lay doon ñu sikki sàkk nag ñaari waaw tey baadu maami koor bu fekkee 29 la de kon de xeex nañ ci rajab ndey koor ndax kon tey la première am 30 la bu dee 30 de moom alhamdulilah wóorul affaire bi jaxasoo na weer wi lëndëm na foofu nag yéefar yi commencé occasion daal gars yi dañu waxoon ne weeru araam dafa araam ñu ngi ci xeex ñu ngi nii dañuy xeex yàlla ne waaw ndokk yàlla na loolu sax wóorul sax nag waaye yàlla na loolu sax far
bu dee moom sax baax na far nu sax wóorul sax nag moom daañu leen laaj ani shahril haram xitaal fii xeex ci d'accord maa ko waxoon daganul nee xitaal fii kabir bàkkaar bu rëy la maa ko wax waaye nag wa saddun waññi doomu aadama yi ci yoonu yàlla yi ak weddi yàlla wala masjid xaraam yi waññi doomu aadama yi kenn dem jàkk ja génnee waa Màkka ñu dem Madina loolu kay ak bor moo gën a garaaw ne moo indi lii lépp xeex bi sax wóorul waaye bu ci amee ndokk sax far li ngeen dafa gën a garaaw xeex ci weeru xaraam yéen a génnee Muhammad kër baayam ak yaayam jàkk ji ngeen aaye ko ni kenn du fi dugg yéen ko def weddi yàlla yéen ko def yooyu gën a gannaaw xeex yooyu indi xeex bi yéen ko sabab fitnatu weddi yàlla rek kese ak baru mi la xat bi moo gën a garaaw foofu xeex rey nit ci weeru arab lu ngeen di wax noppi leen walaay tal duy dañ nag di xeex ak yow yéefar yi yéen julli ñu daal wax da ngeen bàyyi xel de yéefar du ñu bàyyi de du ñu bàyyi mukk di xeex ak yéen xeex rek xeex façon xeex bu ne nag ba delloo leen seen diine ji feeg yéen a ngi ci islaam bu ñu sañoon ngeen jóg daañu ko xeexin wu ne nag wu ne suñu ko mënee def ko de yéen laay waxal yéen julli ñi leen lay waxal nag dégg ngeen loolu képp koo xam ne ki arrière nga min ko ci yéen ci diineem képp ku topp gaa yi ba arrière fa yemut mu dee fekk mu nekk kaafir kooka dina ko réccu de fa ulaayika ñooñu de xabitat yàqoo seen jëf la nga defoon ci wàllu lu baax ñàkk nga ci àddina ñàkk nga laxira perte nga loolu la leer ku murtat pare nga boo duggaatee ku bees nga gan nga soog dugg gan nga liir ñàkk nga boobu daal yëkk yéen dañuy asaabu naari hum fiihaa xaalidiin fa dëkk faw nag moo tax ñu saabu murtat ki saaba la woon gis na yonent bi dem mu murtat gannaawam duggaat léegi moom ndax saaba la mu murtat na ni ba te bu nee na ku murtat da nga ñàkk si lépp da nga la yóbbu julli ga yóbbu woor ga moom moo yóbbu saaba ga léegi de moom ñëpp yam fi mu nekk nii taa bi woon lay doon arrière na dara jafe dem na saaba mukk la saaba de moom kay arrière na martaba dañ la folliku na te loo gën a wóor su ko defee murtat baaxul dañ yàlla musal lu ca ñooy ñooy waa safar dañu fa dëkk faaw nag waaw du ñu génn saa borom nee na indi la ci ne amul ñi nga xam ne gëm nañu wala ci ne haadira ak ñi nga xam ne gàddaay nañu te jiyaat ci yoonu yàlla jaajëf ulaayika ñi de yarjuna sañ nañu yaakaar yi man de yàlla waaw ñi de sañ nañu yaakaar ñoom wala wela xafurun la rahimun la yàlla baax na ma ñëw nag ci sàngara nag wante bu fekk ne arab yi naan sàngara de bu baax a baax jëfandikoo sàngara kay moom seen xew yeeg bernde yëpp sàngara la woon mu ñëw war ko araamal waaye du ko ni déggit beneen de déedéet ku ne xappit de da koy cof di ko laal ndànk ba agsi noonu la koy def te di ci yéen waaye du xëy rek sàngara araam la déedéet di tàmm nañu ko moo leen jëkk cokkaas yi fële surtout nax li am na ay moo wax cokkaas la ci sàngara day cokkaas waaye ñëwagul dëgg-dëgg waaye cokkaas na nag nee naa tàndarma yi de dégg nga am ngeen ci lu ngeen mën di mandee de waaw am ngeen ci nag wërsëg bu rafet dégg affaire rek de day laal de wa min samaraati naxli ca naxli wal a'naabi tattaxidan min sakaran wa risqan xasana seen garab yi tàndarma yi de ak seen raisin yi am ngeen ci ni ngeen ci mën a mandee de ak wërsëg wu rafet baax na
du fa yem de mu ngi ñëw man di gi moo nii roof foofu affaire la anu nag ani la xamri wala may sir du leeragum kat sàngar la ñuy laaj rek carte du leeragum de xulli leen ñoom ñaar de moom xam naa ni moom fii hiima de moom ismul kabir tokkaa sa ko de bakar bu rëy ngi ci de waaye moom mën naa ko li naa si déggoo dégg ndax ma xal gaa ko am naa njëriñ di ci nit ñi déggoo ki leeragul bakar bu rëy rek bu ci yemoon kay mu leer waaye déedéet daggagu ko am na ay mën naa fee li naa si de am na ci loo xam ne dañ moom seen njëriñ la bàyyi waaye daal xam naa ismo ma bàkkaar ba de moom mu gën a garaaw de jege na ko de lañ cee am day bàkkaar ba gën a garaaw de mu ne fii ma jege na ko de Seydina Omar bi mu waxee di am nañu naan am ñu bàyyi ni kii déggoo ismul kabiru ñu ne mën naa fi li naa si de noonu kay naan kay mën naa fi li naa si la wax gars yi invité xuloo fa tojante fa bopp ndax sàngara tojante fa ay bopp Seydina Omar ni leeragul de allahumma bayin lana fil xamri bayaanan shafiyan yàlla na leer mu ñëwaat beneen aaya nii bu ngeen bëggee julli daal da ngeen bàyyi sàngara moom kii de xaw na ko jege de lu ko waroon dañuy def benn invitation julli jot am ku jiite jàng xuleel kaafiru na xuleel kaafiru ko amul laa yaa amul abudu rek ngay wax xuleel kaafiru abudu maa tabudu na antum abudu na ma abudu ana abudu ma abudu mbir mi moom day defaat benn di lay doon mu laa ngi mën a séparé mu dindi laaye yàlla ni bu kenn jegee sàngara booy bëgg julli waaw léegi kon léegi yow nga xam nga ni bu tisbaar moom bu julli tisbaar takkusaan bu doon la fi naan ndax dafa jeg takkusaan benn lañu sax di takkusaan boo jullee pare ba timis jot na foofu doon naan aywa timis boo jullee moom tamit yow ñëw na ñoo bokk sax waxtu doo fi naan man xam nga kan ba ngay naan xaaral ngay naan tëdd ba lay fajar da ngay seet li ngay naan kooku dafa neexul rek li dara commencé na xat-xat gannaaw gi nag la aaya dikk directement nag surtout Maïda mais nag yaa ay góor ci ne amanu innamal xamru wal maysir wal ansaab wal azlam rijsun min amali sheytaani fajtanibuuhu bàyyi leen ko waay la'allakum tuflihuun bàyyi leen li ngeen def baaxul waaw kay leer na fii la bëggoon ñëw waaye ba commencé nax di cokkaas di laal yasaluunaka anil xamri wal maysir qul fiihimaa ismun bakkaar bu rëy wa manaafi'u linnaasi ak njëriñ ci nit ñi waaye ismuhumaa akbaru moo ëpp gën a garaaw min nafiihimaa ñu ngi leen laaj itam maasaa yunfiquuna laajati ne de lu toll nan la ñuy joxe maasaa yunfiquuna bu njëkk lan la ñuy joxe lu rafet wala lu ñaaw lu daganam lu araam tey mu ne maa xadruhu ñaata ku ne al afwa desit sa desit ngay joxe li nga aajo boobu fajal sa aajo boobu li nga desit ngay joxe loolu la ñuy joxe ñu ngi leen laaj maasaa yunfiquuna al afwa amoo lu leen joxe ko toog di yelwaane kooku du xel de surtout Isra ngay dem moo la koy jàngal ñi la nag joxeel waaye nag wax dëgg yàlla nag wala tabsuthaa kullal basti fa taquuda maluuman mahsuura surtout Isra moo la koy jàngal xamal ni ngay joxe kadaalika naka noonu lay leere moom yàlla ay la'allakum def ngeen xalaat ci àddina ak laaxira daañu laaj te affaire njirim yi waaw njirim moom ku leen yor ak seen alal moom nooy def da nga leen di boole wala nooy def
ku leen islaahun lahum defaral leen xam ngeen defaral leen sakkanal leen rek moo gën waaw loolu rek la defar gi da nga xëy moo gën wa in tuxaalituhum bu ngeen leen jaxasee sa alal ak si jirim nekk boole waaw d'accord mën naa ànd de waaye da nga xam ne fa ixwaanu seen mbokk yi de yow moom ànd ak sa borom rek sa nawle fonk yi fa yàlla xàmmee na ak bu fi si de ñuy yàq nga mos ci ñi nga xam ne ñii dañuy defar xàmmee ne leen de wala shala bu neexoon yàlla mu sonal leen waaw bu neexoon yàlla mu ne ku am alal njirim da koy ber sa alal nee sàmba ñaari affaire yi day métti yàlla aziz la ku ne ci nguuram la xakim la itam musrikaat yi dafa am gaa yoo xam ni dafa amoon relation bu ñu amoon diggante ak ay soxna ca Màkka ba ñu tuubagul bi ñu tuubee nag bëgg continuer dégg nga ma relation booba takk leen sax daal ne déedéet comme tuub ngeen yéen kay bàyyi leen ñooña ñu ngeen amoon relation ca Màkka bëggoon leen di waaj ngoro te ñoom tuubaguñu bàyyi leen bokku leen bi bàyyi leen bu ngoro yi yegg bàyyi leen waa tankixu al mushrikaati mukk bàyyi leen xataa yu'minna ba ta ñu gëmee xataa yu'minna ba ta ñu gëmee ñaari nun yi la boole nun jigéen nga ak nun gi fi nekkoon tax mu ne xataa yu'minna xam nga yu'min moo fi nekkoon yu'min moo fi nekkoon fee mu daaree bu jigéen moom dafa yomb andil bu góor bi rek teg nun jigéen yàlla mbooloom jigéen tal taw xaraju looy wax yaxruju def ci nun yaxruj na jigéen ñëw nañu kataba looy wax yaktubu sukkoo na nga ni yaktub na nun rek da ngay doon nun rek da ngay teg nun rek mu nekk mbooloom jigéen bu xoos dara yaktub nga waxoon rek dana dem dana bind nga ni yaktub na nara nga ci def yóbbu itam yu'min na ñaari mi nun la woon nga jël genn ak sëñ ci ko waram yu'min na dëgër mooy tax bu baax yu'min na wala amatun jaam bu gëm yàlla moo gën di mushrika bokkul ab yéefar jaama ko gën bokkuñu wala aadama doo di ko yéem ne sax lu mu rafet ma ni jaam de moo gën bu julit moo gën asgor soo xam ne yéefar la bokkuñu aywa waatul ko yéen itam bu leen may jabar musrikiina yi musrikoona bu leen ngoronte seeni doom ba tuub amagul tuub dikk na bu mu yegg de bàyyi leen bu leen ko jox xataa yuminu ba te ñu gëm rek ab jaam sax bu gëm yàlla moo gën fuuf mushrik yéefar boo xam ne bu góor la même bu leen yéema ci taaram ak alalam sax moo gën bokkuñu ulaayka ñi nga xam ne nekk ci shirk dañuy woote toujours jëme ci safara yàlla moom dafay woote jëme ci àjjana ak njéggal andi leen yàlla waaye moo gën ci ndigalam moom yàlla ma ngi leer nag ay ci nit ñi laallahum ndax ñoom yastakkaruuna ñu waaru yatazakkaruuna bu ko neexee ni yazakkaruuna sidda dégg nga daal bi taag wula jël xëtt ko ci kaw daal ga yazakkaruuna loolu du taa bu ko neexee mu ñëw daal laaj tam nag anil mahiidi ci affaire mbërëg kookoo tam jigéen ju nekk ci mbërëg kooku dem danga la ko laaj affaire am ndax nag nasaraan moom dafa ni du dara ba day ànd ak moom sax far gaa ni ëpp na yowoot nag moom da koy ber ba ni du lekk sax du bokk moom lekk sax far kooku ëpp na gaa yi d'accord asan salte la d'accord naa waaye nag da ngeen beru ci maanaa ànd bu seeg ñoom waaye jël ba ko néeg nag man nga bokkoo mu néeg man nga bokkoo mu lekk nga bokkoo mu naan sëy la wax fil mahiidi bu leen jegeñ ñu sëy laa wax ba ti laabee waaw kay boobu doy na
bu ñu laabee nag aywa ngeen di ànd ak ñoom faatuhun min haysu amarakumullah nii ko yàlla sante waaw jaar ca jaarukaay yàlla day joxe bëgg na ñi nga xam nangu nuy tuub bëgg na mu tahiri ñi nga xam dañuy laab ci salte seeni soxna nag nisaaukum xarsun lakum seeni soxna lay seeni tool lañu faatu xarsakum ñëwal leen seeni tool heure bu mu leen neexee heure bu mu leen neexee anna shi'tum heure bu mu leen neexee yowóot moo daan wax naan heure sàngam moo ca kii dafay doom ji nangam lay doon xam nga ba tey am na ñu koy bind ay kayit naan heure sàngam ku ci sëy doom ji dafay mel nangam bis sàngam ku ci sëy daal nangam doom ji aw kayit dañu ko def yàlla ne déedéet yooyu amu ci de kayit googu wérul de waccal wérul yow tee ko defoon de teguñu ko fenn xarsun lakum seen tool lañu faatu xarsakum waaw faatu xarsakum ala shi'tum wa xaddimoo ngeen jiital nag seen bopp am lu ngeen jiital bismillah lay wax te ngeen rek leeral nag bu demee ci xaasiya da la ko bindal nee na kuy sëy wax ñaan gii ni allahumma jannibna sheytaana wa jannibi sheytaana maa razaqtanaa lu gàtt la kat bala ngay see wax lii bu ca doom amee doom jooju nee na seytaan dana mucc seytaan ku ci bëgg raw ko te itam lu mu noyyi ci àddina nooy yem yépp dañu koy lim jox la mu nekk ay tuyaaba nooy daa bare xam nga tuwaat bu guddee fan kay dina baax nooy yëpp dina baax de wa xaddimoo li anfusikum wattaqullaa nga ragal yàlla ngeen xam nag ne annakum yéen ay dajeek yàlla ngeen ba si na nga bëggal nag ñi gëm ñi yàlla bu leen def yàlla mukk nag mu nekk ordre benn gàllankoor seen ngiñ yi te aymaanikum ëpp naa def ndax ngeen ñàkk def lu baax ñàkk ragal yàlla ëpp nay def yaa ni woon billaay dootuma dem jàkk ja demal jàkk ja te kaafare nit ñi moo gën di billaay dootuma dem jàkk ñu wax nga ne man xas naa ko wax billaay ëpp naa def de ëpp naa def demal kaafare gi dem jàkk ja waaw lu baax lii nga doon def giñ ci bu mu tax nga bàyyi ko diw ak diw seen xuloo yi wax naa ci ba tey sonn naa bii léegi du ma ci wax te boo ci waxee njubóo bàyyil giñ ji demal wax ci ba njubóo te ko kaafaare moo gën waaye ma xas naa ko waat mooy lan moo tax mu ne antabaru wa tattaxu te ngeen yéwénal diggante nit ñi waaw wax ci de wax ci wallaahu samiun la alim la itam ngiñ nag am na ngiñ yoo xam ni boo ko giñee du luñ la ko jàppee dara boolu ci waaye am na ngiñ yoo xam ne boo ko defee moom am na nu muy demee di da ngay kaafaara de waaw kaafaara fukki miskin bokk na ci li nga xam ne ji xewil nañu ko léegi xewil nañu ko de da ngay dégg guy gi rek billaay nanga billaay wallaay tallaay te du ci daaj du nga def dara du mujj fenn da nga waaye ma kenn waxal te du def dara dafa waroon kaafaara de waaw billaay du ma fa dem maa ko barkeel ko billaay wallaay tele sama tànk du fa dëgg bu yaa ngay mu ci fekk mu toog jaaxaan gaa mënu ma ci dara gaa yi mënu ma leen dara andi nañu ma rek waaw ngi ñi nag yaa ko waxoon de nga wàcc mu tiil baaxul de nee na am na ngiñ yoo xam nag moom kenn du la ko jàppee ngiñ boo xam ne ngi ni da ngaa juum wala kee diwa ñu ne nga ni billaay kee diwa ndekete lu diw dafa nuroo rek mën naa am ko baal nañu la ak yu mel noonu mooy ngiñal laxu laa yoo xam mu laa doon jàpp bi laxu ci ay niin de ci ngiñ déedéet yoo xam ni moom soo demee ne jëkk rek wala ngay wax rek billaay wallaay nangam yooyu du giñ
walakin yu ak dana jàppe li nga xam faggu na ko dégg nga seen xol yi waaw nga yéene ko parce que yéen def ko giñ waaw kay nag wala wala xafoorun la wante itam xalimun ku dënniirlu la ku am sago la xalim mooy ku teey te xalim ku dënniirlu ku tekk rek fàttewul de lii si na ñeen la gaa yi xam nag dañuy giñ seen jigéen kooka nag beneen affaire la dañu séyetul ak jabaram lu xew feebarul de la jotu ko mu daal di yëkk mu ne séyetu mbir mi day na waat lu xew mu ne mu séyetu daal man séyetu waaw dinoo fase mu ne mu daal fase wu ma séyu foofu nag am na lu fi xew yoon nañ dem yoon amul ngànt seetu ba rek de du ma fu taxaw dañ leen xaar ñeenti weer rek xaadi yëg na ko xaadi ñeenti weer fayin faa buñ faylee waaw kay jàmm am na kaafara ngiñ la moo ko seetul yàlla xamarul la yàlla baax na raximun la bu dogoo nag ci passé ni moom daal sëyul ñeenti weer am na ñuy wax ko mu la ma waxoon laa wax léegi nag xaadi kon fasalaa ko man jeex na ñàkk nga jabar mu jeex taag yàlla dégg na alimun xas naa ko génn seetu ma bisimilah yaa xam ñàkk nga jabar soo ci la bokk takk jabar léegi ni séyo te dara jotul xaala nga dama am ngànt dama feebar waaw kay ñu la fajul wala nanga waaye man la neexoo rek man la neexatuma yee du noonu de moo tax jigéen ji def na ko ñëw kalaame ci Seydina Omar boobu mu nekk ci xilaafa gi waaye xam-xam bi Seydina Ali yoo ko yor muy Seydina Omar mu ko jigéen ji dafay kalaame problème mu digganteem ak borom këram mu ko ñu ko sama borom kër de moom amir moom mi nii na gaaw mu ne ko sama borom kër de day fanaane julli di yondoo koor kooku de ko baax la waaye kooku baax na di mu ne waaw moom day yendoo koor rek fanaane julli ne ko kooku de ko baax la ndaw ci ne wala ñu da xam ne comprendre ku waru sëy ku julli nag def na ko ay yoon si daal di ne ko atte woo ko de mu ne ko lu ma koy atte kii ku baax la yéen nañu may mu ne ko nee na sëyul ne lu ma ci xam mu ne ko nee na sëyul loolu la fi wax déggoo nee na sëyul xam si daal di ponkal la dégg nga nee na mutalaxaatu ñuy fase yi nañu xaar seen bopp ñetti fan ñetti laab ku ñu fase nee na eddawu ñetti laab balay séyatee keneen waaw mooy eddawu bu dëgg dagal la woon yàlla neen nag ñu nëbb la yàlla bind ci ñoom ku ci yàlla def ngay eddawu far nga yëg ni ak nga ëmb nga wax ko ndax kat ku ëmb ñetti weer du ko di eddaam imbi lay doon def leen li waay in kun na bu ñu nekkee yooyu min na gëm yàlla ak bis mujj ba waaw edda ji fekk jeexul parce que mi du bàtta lu mu doon rajo yu la wala bàyyin la seeni jëkkër de a xàqu ñoo gën a yey delloo si leen même parce que bàyyin la bu la neexee takkaat bu dee rajo yu ne moom jëlaat lay doon bu ngeen demee islam defar seen diggante bisimilah d'accord naa wala hun na ñenn jigéen ñi ci seeni jëkkër motul la si lu mel ni nga xam ne lii ñeel na góor ñi aliki ne ci jigéen ñi ku ne am nga àq am nga droit bil maaruf ci njekk ku ne nag dafa sa wàll ku nekk ak sa wàll ne ko ñëpp nekk na ku ne jëm xam wàllam nag
góor ñi nag bu ma séddee ñoom ñaar ku ne beegal ci kër gi wala yàlla ne góor nag ci ñoom daraja am na daraja boo xam ne bi jigéen amu ko nag borom kër gi góor lay doon baatu kër gi góor gi ko moom mooy yeew mooy yeewee bu ko neexee fase jigéen mënu fase xanaa ñu jox ko la way azizun la hakimun la fase nag atalaaxu marataani na ko ñëpp dégg fase ñaari yoon la fase nga ko mu tas bàyyi dem yoonam nga takkaat ko walla raj yi la sax raj yi fase nga ko mu ne ci kër gi dewul fenn lekk ci dépense bi sol ci yére yi ne ci kër gi waaye amatul fanaan nag ba mu neexal nga ne fayli naa yoonu kenn newu ci amul takk amul dara yoonu kenn newu ci ci yoonu kenn yaa fase ba fay li nga jeex na du génn kër gi de ñu dem mu yàgg ñu xulóoti mu ne ko fase ci naa la ndaw si biirooti néegam dootu am fanaan bu mu yàgg si waay ni ko fay la ci naa la bisimilah kenn dekku ci benn des de mu dem ba mu yàgg mu ne ko fase naa la yoon ñëw dugg ci kër ga nag daal di fase yoon nga taxaw ci buntu kër ñëwul dugg waaye troisième bu ko déggee ñu faax dugg ni salaamaaleykum nga ni lan mu ne ñett mun ko jeex na eddewul si dem sa yoon fay li jeex na eddewul si dem sa yoon benn góor ñaari yoon yëpp yoon du dugg déedéet yoon am na yoo xam yoo am nekku ci de day naan pat rek dégloo waaye am na yoo xam ne yii kenn du ko ci boole mooy dugal mu ci dugal boppam ca mbax dugg fa imsaakun bi ma'ruuf wala nga boyal bi ihsaan ci rafet yaa xam dagal lakum yéen leen nag ngeen jàpp même ma ak da ngeen joxoon ci am dara di ko fase nekk jox ma dara waaye lii sax ngor naka nangul sax di fa yow lii baaxul waay baaxul te day jafal jabar de fase ko fayu ko ba mu bëgg a dee boo léegi fii yëpp te jabar dana fi jafe dañ koy laase ñi moo fay woon jabar illa an yaxaafa ndax ñu ragal ñoom ñaar nag ñàkk taxawal frontière yu yàlla nag gannaaw yaakaar nga ni mënu leen juboo am jàqaliku leen nag moo gën fa in xiftum mu ngeen ragalee ñàkk taxawal frontière yu yàlla waaw kon nag léegi nag bu ngeen seet bu ngeen def falaa junaaha alayhimaa amuñu bàkkaar fii maftadat yoo xam ne gotoo naa ndaw sa bi ca loola ndaw si kan daa xam naa ne daal maa ngi ma yow daa mënu du nu mën naa rek du nu mën kon nag léegi daa bëggoon daal nga jéggal ma waaye ni ko man jéggaliwu ma demal mu ne ko daa bëggoon bon nga wax bon lu ma lay jox ñu waxtaan waxaale 2 millions nga ma itam mu ne ko ëpp na waaye sëñ bi wàññil ñuy waxaale bu juboo suñu yoon nekku yoon moom mu ngi toog di déglu rek moom fu ñu juboo baax na ku nekk jox ko 2 millions du ko jox ko 3 millions ñoom laa suñu amul can nga de déedéet la nga defoon ci man yooyu kenn waxu ko bii beneen affaire la ndaw si nee dafa bëgg dem te góor gi defu ko dara nee na moom dépense bi ni mu meloon la mel càngaay bi ni mu meloon la mel kër gi ni mu meloon la mel changement amul ndaw si moo jekk meek mu ne ko daal man daal neexatoo ma kon baax na jox ma 4 millions te dem ñu waxaale bu juboo fu juboo baax na. góor gi bañee la. bu góor gi bañee nii. góor gi nii moom demul. joxewul te dem moom. déedéet day dem de ndaw si bu sëyatul di sëy du njaam de day dem de yoon day ñëw de. waaw sëy du njaam. ndaw si bu nee dem sëyatuma day dem de. te nangu joxe. yii nangu la joxe. nangu la joxe góor gi naan man kenn laaj ma demat. góor moo bañ. góor gi bañ jël xaalis. waaw moo bañ jël xaalis dañu kaa jël xaalis day dem de. dañu kaa jël xaalis boo ko jël ndaw si day dem. day dem waaw da toogatul si du njaam foo ko teg
donc nangu la joxe nga ni ko doo dem xam kooku day dem de wala mu wax lu jaaruwul damay dem ne que 2 milliards dafa am milliard da nga dégg fi jaay 2 milliards nit ñi ko bay caaxaan milliard kenn amu ko wala laaju nit xam nga mooy du dem rek 2 milliards mooy bu su mu dem rek moo tax que 2 milliards nga may jox ñu ne ko ay milliards nga am laaju nit day dem de day dem dégg nga aywa tax muy wax loolu nag tilka lii nag moo di frontière yàlla nii la ko yàlla bëggee mooy frontière am bu leen ko jalgati de ku jalgati nag frontière yàlla ñooy ñeex a ñoo tooñ fa in tallaxaa nag waxoon naa ko de ñaari fase nag gannaaw ga nag kon nag yoon dikk na xoolaa taxirul dagal loo ñël ko gannaaw ga nag mate mu tekkee sëy ci keneen de saw jën xëy na geneen góor waaw foog mu sëy ci keneen bu kooka fasee nag wala yàlla def kooka génn àddina mën a nekk léegi mu takkaat jabaram fa in tallaxaa jëkkër ñaareel bii yàlla def na fase na ko waaw léegi nag kon jëkkër ja fa la junaa alayhima bu ko nekk takka jubóot ak jabaram loolu ko nekku ci fa la junaa alayhima ñu delluwaat seen sëy insaan naa bu ñu yaakaaree an yuqiima taxawal frontière yàlla gannaaw léegi yaakaar mën nañu jubóo bisimilaay bisimilaay tilka nii nag mooy frontière yàlla leeral na ko di xam ci ñeexan yi am na xel bu ngeen fasee nag jigéen ñi fa balax nañu jegeñ jot seen dig nee na nga fasam pay li waaye adda yaa ngi bëgg a jeex de gaawal téye ko fa am si kuuhul na téel waaw bu baax ci njekk adda ji bu xasee paase da ngay takkaat de baa nga bàyyi ko mu dem ngeen boyal ko ci njekk rek bàyyi mu dem bu leen téye nag ci ak lor ba ngoog téye ko di lor ko rek téye ko kenn ko def ndax ngeen jëlgati kooku yoon mayewu ko nag waaw may fasali ko def lii tooñ na boppam ne moom téye ko rek ci lu bànneexam du sagoom téye ko rek noonu loolu lor la bu leen jàpp nag ay yàlla mu nekk wutu lu ngeen di fontoo ay ni ngeen ko dégg nii jëfandikoo leen ko noonu rek te ngeen fàttali ko nag xéwal yàlla ci yéen ci islam bi ak li wàccee ci yéen ci téere bi wala xikma ngeen ñi mu làmboo yaisukum bii yàlla ngi leen di waar ci loolu de wattaqullah ragal leen yàlla ngeen xam ne yàlla kat ku xam ne bi kulli shay'in du nekk dara ubbu ko waaye atalaxtu mu nisaa bi ngeen fase jigéen ñi fa balax na ñu jege jot seen dig wala mag ñu jot seen dig sax bu leen gàllankoor nag ko kilifa dee waxal nag ak yéen kii nañu siyaat ak seen jëkkër yi yow de ndaw si yaa ko may woon yaay bàyyam tas na jëkkër ya saago ko wax ko lu ko neex tas na mu ñëw nga laa wuñ jubóowaat jëkkër ñëwaat nga ne man dootuma ko may mukk kii li mu fi wax sama doom ji déet génn ci de bu ci dugg laajal ndaw xale bi kii nga sa jëkkër la woon moo la fase woon dama la waxoon dama ko jëmm nga loo ca xam d'accord mayel bu ci dugg bu ci dugg laaj ko rek moom koy laaj ko rek bu laaj ko rek mayee ko sa yoon nekku ci waaye man kay jeex na déet moomu ko isa taraadaw nim jubóo nañu seen diggante bi maa def ci njëkk ci tool zaalika lii de yàlla ngi leen ci waar man kaa ne ku nekk ci yéen di gëm yàlla bis bu juba nee na nga wattu ko lii de merale sa doom déet meroon sa bopp rek laaj ko moom man de bu doon mën a dootuma ca dellu waaw loolu sañ nga ko waaw du yow moom ne day dellu moom jeex na ñaanal ko mu dem moo gën de noonu ak moom zaalikum lii de aska mu gën sellakum yéen te mu gën laabit nag nii mu gën noppalee de bu ci dugg yàlla xam na moom li xew yéen a xamul li xew yàlla ne li tax ma wax xam naa ko man bu ci dugg ma ni baax na liggéey des ci de
ku am doom na nga ko nàmpal boo demee ca Xalil nee na bu fekkee da nga bokk ci famille boo xam ne du ñuy nàmpal ndax dañoo foor daraja dañu am daraja ju kawe ne doom ji doo noppi Xalil am borom di yurdi'na awlaadahunna hawlayni kaamilayni la wax ci ko xam ne bëgg na matal nàmpal ñaari at lii la wax lu Xalil wax bul déglu foofu sànnil Saafi yu nee ne woon su ma waxee na ngeen xool saa wax ak alxuraan bu dëppoo jëfandikoo leen su fekkee saa wax dafa wuteeg alxuraan saa wax ji jëlee leen ma ko taxañ ko mu kii sànni ma ko ci ñett ba sànni li ma saa wax ci ñett ba bu ma kenn téyel sama wax sànni ci ñett ba imaam Maalik ni kullu kalaamin fii maqbuulun wa marduudun illa kalaama saahibi haazal qabri sharif wa asaara bi yadihi ila xabrihi fi lay wéeru ci bàmmeel daal di wéeru ci xabru yonent bi di jàngale mu ni bépp wax nag ak képp ko ku ne sa wax man ñu ko càmbar am nañu ca sànni dindi ko ba mu des borom xabru bii yonent bi lay waxal kii de moom waxam moom ba maa ngi tuux àll wax lu mu wax dëgg noonu la borom ngir yi nekk woon de waxuñu kenn nga topp ma de deet amul benn borom ngir bu ne kaay li topp mukk ñoom ñëpp alxuraan lañ jël ak sunna di ko jëfandikoo di ko dégg waaw seen déggin nag la ñuy wax waaw waaye niwuñu kenn nga topp ma dañ naan képp koo xam ne gis nga lu gën a wér sama wax ji woccal sama wax jëfandikoo alxuraan ngi day daan dem noonu lañ daan def yàlla jox leen ay dégg nag yoo xam ne tubaarkalla yàlla jox leen dégg ndax wattaqullah wa yuallimukumullah yàlla mooy na xamal nag yu dégg am dégg yoo xam ne dégg yu soo lay doon waaw su ko defee nag waa al mawludi lahu war na ci bàyyi risquhunna mooy jox dépense yaay ya nag seen càngaay moom la war bil ma'ruf ci njekk lu jaadu laa tukallaf kenn tegul bakkan nag lu la mën kenn tegul fi kenn lu mënul kat déedéet laa tu daar bu mu lor waaye da yaay doom ja man nàmpal béykat bañ nàmpal loolu lor la wala moo dund la fu waaye di bàyyi bu mu lore mooy tam am dund joxul càngaay lor la te man ko waaye ci aji doon nañ ko mooy doom ja nag ilu sadika comme bàyyi amul waaye doom ji ndajaay may na ko alal bisimilah ngi dépense ja ñu fare ca fare nàmp ya ñu dëkk mën na nekk fayin araada bu ñu nemee ñoom ñaar ndey ak bàyyi fii saa leen fer ca doom ja masakul ñaaraat de amul ñaaraat juboo nañ ci feral ci juboo atradin minhuma ak diisoo waxtaan nañ ci ak raw fa la dinaa léegi ma bu leen neexee xale mën a lekk bàyyi beeg yaay d'accord nañu feral nàmpal ñaaraat la ñu waxoon waaye ñoom d'accord nañ ci fukki weer ak nangam d'accord gannaaw nga xale bi lorul bu lor nag du dagal waaye gën mën a lekk mën a naan loru yi mooy artum su ngeen demee nag nàmpal lu da nga bëgg a nàmpal lu awlaadakum waaw ba tey bu leen neexee de falaa junaaha aleykum idaa sallamtum fekkee jox ngeen nag ñu ngeen nàmpalloo la ngeen leen war jox jigéen da nga bëgg mu nàmpal la sa doom mu diggee fu yow fay ko waay buñ balu ci njekk fay bu normal bul tàngal xolam ragal yàlla nag te ngeen xam ne yàlla kat di ngeen jëfandikoo lépp gis na ko génn àddina nag bàyyi ay soxna bu njëkk de am na nu mu doon demee wante loola dañ na bu njëkk de nu mu daan demee ku génn àddina bàyyi soxna mën nga fa bàyyi dara muy dund ba at ak yu mel noonu yooyu dañ na léegi lii moom moo fi ne téeñ yi waaye moo fi ne léegi
moo tax mun nag wala ci gaa ña ñu taw faw na faat def na leen ci yéen ñu bàyyi soxna yatarabbas na lañu xaar seen bopp ñum jigéen ñi laa wax de ñeenti weer ak fukki fan téeñi ngoog ñeenti weer laa wax ak fukki fan loolu muy téeñ ji dégg nga calculé ma la ay fan de déedéet weer laa bëgg waaw waxuma la téeméeri fan ak ñaar fukki de déedéet ku la ko wax ñeenti weer laa wax weer benn ñaar ñett ñeenti weer waaw ko fukki fan la laa wax waaye ni weer fanweeri fan la 3 fois 4 12 waaw kon nga teg ci fukki fan mu nekk téeméeri fan ak fanweeri fan foo ko teg am na ñu koy jéem def de teguwul fenn ku leen ko wax weer léeg-léeg mu nekk ñaar fukki ak juróom-ñeent léeg-léeg mu nekk fanweer même su lu woon loolu sax moom weer la wax moom weer la wax moom ah yàlla dafa déglu arab te amul téeméer ñaar fukk téeméer fanweer ak téeméer fanweer mais wasalaas yi nekkee mu gën a neex wax sax ah faa léegi nag dégg nga mais wasalaas yi na yow man boobu kay neex na ba dee yàlla dafa dof waxul loolu weer la wax weer la bëgg moom ku leen ko fanloo mooy daa baax na bu ñu gisee seen dig nag falaa junaaha aleykum amuñu bàkkaar ci nga xam def nañu ko ci seen bopp bi ma rek ci njëkk wallaahu yàlla ku xam la li ngeen di jëfandikoo wala junaaha aleykum am leen bàkkaar fi ma aratum ci loo xam ne lii dégg ma signalé ngeen ko wala ngeen gaaral ko ci labat jigéen ñi jigéen ji nekk ci téeñ wala mu nekk ci ëdd kenn waru koo labat waaye kat aayul gaaral de am na wax joo xam ne koo dégg nga xam ne kii bëgg na loolu aayul ndaw si génn na àddina jëkkëram génn na àddina ma ngay téeñ ji waa ji jaar fi jaale ba yegg ni ka xam naa mu de bu ngeen liggéey seen liggéey ba mu jeex de jëkkër da jafewul moom jëkkër kay mu ngi ne xus jabar kay moom moo të réew mi léegi jabar kay mooy waa jëkkër ñu bëgg jabar bari nañu lool wala mu am benn di aaw mu ne xam naa ñu bëgg ñaareel de bari nañu moom waaw ñu bëgg ñaareel bari nañu té kay téeñi leen seen téeñi rek waaye ñu bëgg ñaareel moom bari nañu wasalaam maa ngi dem kër ga ma xam nga wax na lépp wax na lu leer na waaye ni maa fi ne kooku kenn du ko def maa fi ne ku ñëw dàqal déet kooku kenn du ko wax waaye daal wax na lépp de yàlla loolu garaawul aayul baa ngeen nëbb ko seen bopp loolu moom mën naa ko nangu yàlla xam ne am na ku mu yéen daa ngeen ko wax ma xam naa ni mënum ci dara foog ngeen àddu moo tax may leen loolu walakin nag waaye bu leen délanteeg ngam ne siran nag nekk nag ku la fi ñëw rek gàntul man rek maa fi ne déglu ko kooku du ko def ilaan taqul waaye mën ngeen wax nag kàddu goo xam ne gi ñëpp laa nga xam ne yow mii présenté wu ko bu leen nag dogu ca pas-pasu sëy ba déedéet mbate mu jotee alkitaabu edda jële bëgg wax ajaloo diggam waaw bu jeexee xam ne ni ànd laa yàlla xam na li seen bopp wattu leen yàlla bàyyi leen ko xel xam ne ànd laa yàlla xabarun la xalimun laa junaaha aleykum am leen bàkkaar su ngeen fasee jigéen yi ndéem àndu leen ak ñoom wala ngeen dogal can farita nee na kooku aayul dafa takk rek demu fa sax de daal di koy fase jeex na am na mu ko mosal rek am na mu ko jox rek ndax dogul canul demu fa na am na mu joxe rek bañ tas yaakaaram rek matiixuhun na xéwal leen rek moo mosal ko dara rek waaw matiixuhun na mooy tam ti am nga am loo ko mosal rek ndax am na ñu yëg ni may nañ ko jëkkër te yow demoo fa yónnee ma nekk jégal naa la waaw baax na waaw am loo ko jox nag moom it du eddawu di lu muy eddawu de
muy indemnité bu doon dee de waaw kay ko de musiba am na moom day tënji de dan dee ji day tënji demu fa jëkkër ja dee na day tënji de waaye demu fa fase na ko benn warul bokkuñu foofu bokkuñu walla moo si na xadruhu kemte la kàttanam am nga alal ju bare fase nga jigéen te demoo fa jox ko lu am solo moo gën bul tas yaakaaram waay waaye li ma wax te nekk ba ne koo xam dafa wax ne ko xat wërsëgam te xam wërsëgam dafa xadruhu kemte la kàttanam rek yow bare le woo joxeel tuuti rek loo am mataan mu nekk xéewal nag ci njekk loolu daal moom njekk dongal nag ak xan mu nekk nag loo xam ne lii dëggal naa ko de mu nekk lu rafet ci ñuy rafetal koo def de jërëjëf ko deful itam nag amul benn kii wa in talaxtumuhunna bu ngeen fasee te ànd amul waaye nag fekk na dogal nañ can may nañu ko jabar can gi ñaata la 100 000 francs masalan 100 000 francs dema ko fa de ni fase naa ko far 100 000 francs dugg nopp ndaw si béykat bi 100 000 francs bu di ci nopp bi dégg nag xam nga mu ni fase naa ko bu tas yaakaaram jox ko 50 yi muy génnawal bi jox génnawal fayit ma faratu gannaaw tudd nga can gi jox génnawal ko moo gën na ñu jéggal la nag ndaw si ne ko man kay gannaaw fase nga ma man jéggal naa la kon baax na gedd na ko kon baax na aw yaa foo la si wala jéggale ka nga xam ne ci loxoom pas-pasu sëy ba góor gaa ka ne tuddal naa ñaari fukk de ngeen dégg moom lay joxe xar ba tey baax na def ko lu baax loolu sax moo gën nag yow góor gi la nga tuddoon ba ñëpp dégg joxe ko waan taafu bu ngeen jéggalee aqra moo gën jege taq war ragal yàlla ndax nag bokku leen góor nga jigéen la bu leen fàtte nag ngëneel seen diggante nag lu dëgg tane ko nag comme waxoon nga ñaar fukk fasen ko jox ko ñaar fukk yi moo gën indi laa yàlla ku gis la di nga di jëfandikoo julli xaabisu na ngeen fonk julli juróom fonk leen ko julli ci waxtoom fonk leen ko ak salaatul wusta julli ji dem ki duggoon na ci xalaat yi salaatul wusta moom mooy gan am ñu ni mooy tàkkusaan am ñu ni mooy gune wax nañ ko am ñu ni mooy ajjuma am ñu ni déedéet mooy salaatu ala nabi xalaas moom daal gune wax nañu ko fonkal yëpp rek moom daa ca xam di xanaa moom dafa lëndëm fonkal yëpp rek wa xuumu taxaw leen lillaahi xaanitiina ñu leen taxaw ngir yàlla xaanit ngir jaamu yàlla xaanit bu ko alxuraan waxee rek ci alxuraan topp lay firi alxunóot ci alxuraan topp lay firi xaanitiina topp yàlla dégg nga de fa in xiftum nee na bu ngeen ragalee nag kon fa rijaalan aw rukbaanan dégg nga de bu ngeen ragalee ay noonu wala yu mel noonu kon nag fa ngeen dem rijaalan ak tànk julli gannaaw da ngeen ragal noonu yi julli dox dagal na de ñàkk pexe la wala war sa daaw beeg li julli waaw ñàkk pexe la lépp ñàkk pexe la su ngeen wóoloo nag waaw kay am nag seen sago kon nag tudd leen yàlla mooy julli leen ñu mu leen ko jàngalee julli leen normal nag moom waaye gannaaw aariw guerre la moom guerre moom noo mën jullee rek baax na lu la sa fit may daal lu la sa fit may rek nga jullee noonu guerre la parce que dañ ne wala guerre moom yaa seet lu la sa fit may rek nga jullee rukkoo ba nga di dox wala ngay julli ba nga jël xeej jàmm yéefar ci biir julli gi wala ngay daw wala ngay juuy bóof ci biir julli gi daga na de waaye julli de moom julli rek de foog nga julli de julli rek
soo demee nag ba nga xam ne am ngeen nag dal nag tulli leen yàlla ko julli leen ñu leen ko jàngale mbaa loo xam ne tam ko nekkul leen di ko xam nga julli normal nag waaye boo xamee ni bii kay guerre dikk na moom julli moom bul xam nu ñuy jullee waaw julli de moom bu leb de julli wala si ne gaa yi xel yi doo faw na faatu nañ ci yéen ñu bàyyi ay soxna déggal bi nañu dénkaane lu ma waxoon léegi ñuy bàyyi soxna nañu téeñ ji bii dikk na ni moom nañu dénkaane jox leen dara ba taa mu nekk xéewal ba fekk at dépense bi yaa ko yor loolu dañ na bu leen kenn génnee kër yi loolu la woon loolu dañ na ay bu njëkk bi moo mujj wàcc moom mu ngay jëkk jàng nag nga jàng na ko beegal waaye moo mujj wàcc moo dindi bii moo jëkkoon wàcc bi moo jëkkoon waaye tartib bi nag dee ngay jëkk jàng dee moo koy folli moo tax mu ne bu ñu génnee nag ñoom jigéen ci seen bopp fa la ñu naa aliko am leen bàkkaar ci loo xam def nañu ko seen bopp ci maaruf njekk solu defaru gannaaw tey jigi jeex na mën naa defaru nag wallaahu yàlla azizun la xakimun la waxoon naa la ko de ay boobu dañ na fol nañu ko ci bu njëkk ba ñeen ñuy fase ne mataawoon xéewal ci njekk ku fase jigéen amal loo ko jox aqan il mu tax ñu ragal yàlla paas baag fekkee dafay war a paas frais ak loo teg ci loxoom baax na de service ak yooyu loo ci mën rek amul gàppal yaa man yaa xam nii daal la yàlla leer lakum yéen leen laalakum ndax yéen ngeen jëfandikoo seen xel bu bàyyi boobu lim ci meen alam tara xoolal ñi nga xam ne ñii xanaa gis loo gaa yi nga xam nii la ci gaa yi nga xam ñii génnoon nañu seen kër yi boobu nekk ulóoful ay mbooloo la ñu woon ñu daw dee atana naa ragal dee musiba dal leen fa xaal la mu laa yàlla ne mootoo yàlla na ngeen dee far ñu dee yàlla ko mu ne la nga dee nga dee digal leen guerre sant leen guerre ñu lànk daw guerre mbas ñëw ci ñoom rey mbooloo moo xam ne guerre ba sax rey ko dugg waaw la ci gën a yéeme nag suma yaayum encore mu rey leen dundal leen kenn ma sa dégg lii lu ñu waxoo ci alxuraan ca kanam laa yasuuquuna ilal mawtati ula genn dee rek ay am gii nag gii duma la gii lu dee gii bàcc-bàccal la bàcc-bàccal rek na bàcc-bàccal ba ñu gëm ba rek xaa dañoo xam jëm ñetti fan xiaat inna laa yàlla bu dem ngëneel la ci nit ñi ay yu bari ci doomu aadama yi nag du ñu sant yàlla waxaatu na ngeen xeex ci yoonu yàlla ngir kawal diine yàlla ji xam ne ne ana laa yàlla aji dégg la ku xam la itam lépp waa ma ni man zal lazi ana kan yuqridu mooy lebal allaha ci wàllu yàlla ana kuy def ci wàllu yàlla ñu fay la waay xar dan leb leen ko xadi gu rafet la yàlla waxul ko may de déedéet dafa lebal leen ma may borom du fay di may kay kenn du ko fayu dama la mayoon fay ma ko kenn du ko wax waaye bor la wax xaran hasanan fa yudaa'ifahu mu fulal ko adaafan kasiira yàlla nee na moom boo ko lebalee ñun de boo leblee moom la nga leble woon lañ lay fay araam na ci ñun ñuy ful waaye yàlla mu sare jéngu ko nee na man boo ma lebalee dama lay fulal man mooy fay boo lebalee benn may fay fu may tàmbalee fukk man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha moo neexee booy bu ndaw bi de su ma neexee yokk ko ful gu bare boo xam ne gii lu bari de moom man sori lool dégg nga wallaahu yàlla yàq bi du mooy ngëpp wërsëg ci ñenn ñi pour nattu mooy taal wërsëg tamit ñenn ñi pour nattu lépp nattu la
mooy léegi ci moom dong pour jox lañ leen delloo. alam tara xanaa xooloo ñi nga xam ne mbooloo lañ ci bani Israayila ci gannaaw Muusaa la de waaw gannaaw Muusaa la ba ñuy wax seen yonent lahum wax ñoo ko moom ni ko ibaas taxawalal laa ñeel nu malakan buur nu xeex ànd ak moom ci yoonu yàlla jamono taaloo tàngoor buur li nu bëgg man ànd ak moom waaw ndax gaa yaa ngi ni noggatu rek saa ngi ni noggatu te bu nu amulee buur sunu mbir du mën organisé wu ñu bëggoon nga defal nu istixaar ba daal ni kii mooy nekk buur mu ne yéen ñii seen mbir waa baax na xalaa saytum ba ragalu leen di ba foogu leen di bu ñu dogalee ci yéen xalaat xeex ngeen ñàkk xeex ba du ngeen ragal di xaal yi ko déedéet mukk ba maa naa lu nu dal ba du ñàkk xeex ci yoonu yàlla ñun ñii li ñu teg génneef nañu suñu kër yi suñu njaboot yi jàpp leen moom kay moom buur la nu amul rek bu daawee buur kay sàlla wala tax ci gannaawam baax na falamma kutiba alayhimul xitaal ba ñu faratal ci ñoom xeex tawalla ñu lànk ragal la ma leen waxee dikk na tuuta ca nangu wala wala ku xam la tooñkat yi buur la ñu bëgg waxaale ne seen yonent leen inna laa yàlla de yabal na ci yéen ku ñu wax Taalut mooy buur Taalut de ñu ne koy seet nga ko mu ne mooma de ñu ne ko Taalut moom yellawul nekk buur de moom fayu bu bokk xanaa xamuloo ko moom de bokku ci fayu buy falu bokku ci ñuy falu de du la waxu buur de moom du la waxu sëriñ yi dem di yow kii xam nga ko mu leen man de moom laa gis ñu ne ko kooku de mënul nekk kat alaa yakuunul mulku kooku nan lay nekk buur ci nun kooku noonu noo ko tane di nun sax axaqu bil mulki minhu noonu noo ko tane kay kun tànn la nuyu waaye kooku du buur daal waaw ci gàttal la du buur daal koo xam ni kii wala muy wax te sa atamel ma amul dara amul àll xamul dara mu ne man de sama yoon nekk yéen a ma waxoon daal tànn naa moom laa gis xaaral mu leen yàlla de tànn na ko ci yéen mu nekk buur te yokk nag xam te bastatan nag ak yaatu ci xam-xam de xam-xam de xam nag am na xam-xam de ak gis mi ku wér la nag te taaru na itam taaru na wér na am na xam-xam loolu daal moom xam naa ne moom leer na moom yi ngeen di wax nag naan askan sàngam man sama yoon nekku ci loolu te sax nag gis nga wallaahu yàlla mooy jox nguur ku ko neex de xaw ma kum waaye daal yàlla jox na ko de yàlla waasi'un aliimun la ñu ne ko kooku daal moom dëgg moom dëgg yàlla moom bu dee kooku rek da koy bàyyi waaw léegi ban preuve la am pour mu nekk buur naa di dalil na di burhaan preuve bu leer kiimaan seen yonent bi ni leen xam nga yéen am na jamono amoon na benn kees gu ngeen yoroon benn waxande seen secret nekk ca seen i mbir yu bari nekk ca kees googu ñi ngeen doon xeexal seen noonu ñoo ko nangu ci yéen booba léegi gàññeetu leen kees ga yenn bagage Moussa ba nga ca yetuwaag yenn bagage am Aaroona ay bagage am lu ci nekk kees googu moo leen secret bi seen noonu bi ñu ko nangoo lañ leen di commencé di leen gañe ñu ne waaw loolu kay am na mu leen kees googee nag kii mën na ko lijjanti bu ñëwaat seen buur mën na ko lijjanti bu ñëwaat mooy preuve ñu ne kees ga ñu ne ko mën na ko indi de kees goo xam ne américain yaa ngi ci boofu américain yaa ngi ci boofu mën na ko lijjanti bu mu ñëwaat kon de moom bonkal la mu ne mën na fexe mu ñëwaatee ni seen loxo la ñu ne mu leen inna ayata mulkihi kiiwaanu moomale mu nguuram ayata ku ma ñëw leen taabu seen kees ga ngeen dégg ni ma nga ci américain yi kay téye ko bu mu dëgër kees googu mën na ñëw ci seen loxo ñu ne waaw na ñëw kees ga fii rek sakiyatul ak dal bàyyi ko seen borom
ak destu ay desite nga fa mi maat rek loo xam ne bàyyi woon ak alu Moussa yetu Moussa waa nga ca alu Haroun yi kaalam nga nga ca ak ñaari daal yi Moussa ñu ne ko waaw mu koy xam na loolu mooy ñëw kay ba problème bi dañuy toog rek malaaka yi ñooy dem nit poqet kees ga ci américain di kéerul tegal leen seen kees xalaas taxmiluhu al malaikatu malaaka ne moom mën a américain indi na kees ga léegi ji preuve bu leer la comme yéen leen ñu ne kees ga ñëw na de kees ga ñëw na de ñu ne kon de kii buur la kon de kii buur la su ngeen nekk di gëm yàlla indi lu kenn mënu indi de fala léegi nag li des mooy xeex ànd ak moom buur ngeen doon laaj am ngeen buur léegi topp leen ci gannaawam si wilaayam léegi nag déglu leen ma léegi pour xeex yi nag léegi mun leen nag noo ngi dem pour xeex ak noonu yi ci yoon wi nag daanu mar lool mooy métti na dana am genn dex gu nu romb nag gu neex gu sedd ba ci kenn naan nattu baa ngoo kat bu kenn naan te du guy lay def te dafay neex ndox mu rafet bu kenn laal loolu mooy nattu bi yow na jafe de baax nañu dem mun leen nag fala maa xaraja fala maa fasala ba génnee Taalut ak soldaaram ya xaale mu ne la yàlla kat natoo na leen benn xar benn dex boo xam ne bu neex la waaye kat ku ca naan fa lay sa min nii jotata maag ma yow dara bàyyi nga bokkutoo ku ca naanul nag waaw kooku bokk nga fu ñu ne min nii noo bokk affaire xanaa illaa man dina ko xam dafa ci tànk rek ab tànkin dong ci loxoom doyloo ko waaw kooku de ba tey baax na ban tànk sax moo gën nag ba yéene ba ca ndox ba charibu ñoom ñëpp naan baa boobu lu bare minu ñu bare nañu naan tuuta des ilaa xel minuhum naka ñu naan rek dana ko waat ragal ñu naan ñëpp dañu ragal yàccaar ñu xaw ma fu ngeen jëm waaye xam nga ni ñoonu man déggal ñoonu man kay koy wax ci guerre xam nga yàq na guerre ba ñan naanul ñoo am fit loolu la xamoon waaye ñan naan dañu dal di rek ni yàccaar dégg nga de falamaa jaawasahu huwa ak ña ànd ak moom xaaloo ña naan de ni laa taaxata lanaa al yawma bi jaaluuta bokkul bu njëkk ba taaluuta la kooku mooy buur bi ñu àndal mooy buuru jullit bi jiim gi mooy yéefar bi jaaluuta bokkul ak taaluuta la ñu àndal ñu ni moonu man de ak soldaaram kii moonu man xaala wax alisi gaa ñi xam ni wóor na leen ni ànd na ko ñoom daañu dajeek yàlla ngeen du noonu de néew nañu waaye du jaagi ni ku néew rek ñu man la kam min fi aka bare benn mbooloo bu tuuti xalilatin not duma mbooloo mu bare ci ndigal yàlla leen dem rek ndax yàlla mi ngaa ne ñu muñ ñi loolu lay dëgg ba ñu génnee nag li jaaloota ak soldaaram xaaloo ñu ne rabbana afriq sotti ci nun ak muñ wa sabbit aqdaamana yàlla dëgg na suñu tànk yi da ngay ñaan dimbali nu la xam ne kaafiriin fa hasamuuhum ñu daal leen duma ñoom ñëpp ci ndigalal yàlla kuréel bu tur boobee ñoo gaañe guerre ba dégg nga am na ñuy wax naan nag ñii naanoon ci dex ga ñoom la ñuy wax seytaan yi ma am na ñu koy wax siiw la ci aaday wolof mu naan ñi nga naanoon ñooy dem yi ay koy wax de du dëgg de dañuy wax rek de du foofu de moom nañuy seeti feneen du foofu de moo da nee na amul ne dema amul
xalaas Alaaji Malick ni moom mooy buur laa ilaaha illallaah Alaaji Malick ngay buur moo ñëwee Alaaji Malick ne dama amul de xalaas mu ne dama amul moom ne li wax deel daal miim googu le amul ci temps bi mu koy wax mu sëriñ di ko faj mu ne amul moo te bokk na gaa yi de moo raw gaa yi de sëriñ si di ko faj mu ne amul sax nag far waaw nee na amul moo de kenn xamul affaire moo de daal dëgg moo raw gaa yi neexul moo doo raw gaa yi ndax booba tax moom sëriñ yi moom la ñuy faj ñoom di ko faj mu ni amul seytaane rek la seytaane la jinne koy def mooy ñëw mel na yow tokkaas waa ji mu yuux mu xool ko mu gis ko ni diwa ngi nii diwa ngi jëkkëram toog jàpp yëgul tinu jinne def loolu de amul jinne koy def seytaane koy def boo nee amul nag ana place boo nee amul ñu la moom nga yow xalaas waxtaan nañu ko ca kees benn bis boobu yàgg na 79 la def naa 79 jàpp 80 gaa yi ñooy ñu dem amul ñu ni mbooleem ku ñu dem amul rek dem nga mu jeex taag dama yàggoo suñu waxtaan foofu la noonu la yàqoo suñu waxtaan ba noonu la yàqoo ñu ne ku ñu dem amul rek yow dem nga mu jeex taag xalaas laa hawla wala quwwata ñu ne ñu naan waaw boo demee ci tantaaw yi de tantaaw yi nekku ci de tantaaw yi nekku ci de tantaaw yi de indiwu ko de yaa ngi xam nga day làqu cër yu mag yi nga lii boo demee tantaaw yi tantaaw yi dégg nga maam boo demee ci tantaaw yi nee na fa cër yi boo jëmee tantaaw yi nga ne newu ca de tantaaw yi nekku ci de tudd ko sax yoonam nekku ci yooyu tantaaw yi nga ne waxu ci dara de moo tax ma jënd tantaaw yi sax moo ma tax ma jënd tantaaw yi wallaay moo tax mu wut ko wallaay moo tax mu wut ndax dañu ne ma nga ca moo wër ko jeet ko wër gisuma dara ma ne du bii de tantaaw yi bi newu ci moom bii de waxul sax wax yu ma noonu loolu laa ko doon doyee aywa su ko defee nag nee na daal di ni yàlla na nga jox muñ rek faasa moom bismillah wax xatara lay na daawudu may fayil jëde jaaluuta booru yéefar ba daawudaa ko rey boo tax daawuda xale bu ndaw la xale bu tuuti la yàlla nar fay ci moom ci kéemaan ba ñuy dem ci guerre ba daawuda xale la seet nañu examiné ko sax waaye rek lu ñu seet rek mu dëppook rek sart yi ba ñu bàyyi ko mu ci guerre ba waaye bu mu yeggee xeer bu ko sànni laa ilaaha illallaah képp ko dafa ko reyaale 30 30 la reyal xese baa ngi ci Asiya wa qatala Daawuudu Jaaluuta wa aataahu llaahu l-mulka wal hikmata naka mu ko rey rek nag moom Daawuda buur bi daal ni xale bi di moom daa ko taf saa bopp taf ko ci boppam te itam xale la neex na xel yonent bi itam ni daa ko taf saa bopp yonent bi génn àddina buur bi génn àddina Daawuda bu la ñaar yi ñaari xilaafa moo ko boole di buur di yonent moo ko jëkk boole ci àddina gannaaw gi doomam a ko doon muy Suleymaan Daawuda jëkk nekk buur ba yëgal di yonent gannaaw gi Suleymaan nag yahut lànk na ñoom ne du yonent buur na woon kooku yahut yee ko wax dañuy wax rek seen wax yu lànk ba tëdd wa allamahu xamal na ko lu ko neex moom yàlla su ñu konteeg puus gi yàlla di puus nit ñi baadahum bi baadin yàlla bu ci waxul woon kon musiba am la fataran yàqu ardu suuf si waaye yàlla ciy wax rek walakin la yàlla bu dem ngëneel la ci bindeef yëpp
tilka yii nag mooy ay yi nga xam mooy ay yàlla yi ñoo ki jàngale ki ci yow bil xaq ci dëgg wa innaka yow yaa ngi bokk ñu yónni ñi ci nga bokk de waaw est-ce que dégg beneen baax na أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم